nekk saa su nekk ba tax na tey li ëpp ci sunu émission dañu waroon dalal sax waa Azhar waaye ñu am ay ngant ñu ne nag xam naa ni comme que jamono yi xel yëpp ña nga Amérique waxtu wi sëñ bi mi ngi daan waaj pour dem Washington DC muy capitalu Amérique nga xam ni Baltimore la ñuy jëkke le 25 muy bésu suba le 26 di Cheikh Ahmadou Bamba Day ca Washington DC am na ay image nag yoo xam ni danaa ànd ak waa régie ñu xool ko bu ko defee dundaat tournée Serigne Mamour ci États-Unis bu daaw gis ngeen noonu li yaakaar naa ne yegseem ca Washington DC la kër Cheikhul Khadim gi nga xam ni waajuram bu tedd ba moom moo ko inauguré woon Cheikh Mamadou Mourtada kër gaa ngi ci Maryland sëñ baa ngi noonu jëm noonu ci biir kër gi nga xam ni waajuram 2001 yaakaar naa ni ci la ñu jënd kër gi 2001 googu sëriñ bi ak jéegoom yu tedd yooyu moom moo ko inauguré sëñ Maam Mor Mbacke moom ngeen gis noonu moom it di sëtu maam borom saam bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ca Washington nekk Maryland ci kër Cheikhul Khadim gi nga xam ni moom moo nekk foofu xam naa Jamil bu ñu gisee nii sëriñ bi yegsee ci kër sëñ Touba gi ci Washington ñu ngi seen noonu itam imaam sëriñ Khadim Bousso moom fan yi def ma réer sax waaye kon ñooy bokk jataay bi gis sëriñ Moussa Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada ñu ngi noonu ci Washington DC waaye dañ koy sësale rek ak ay laaj ak tontu yu am solo yoo xam ni sëriñ bi ak ki nga xam ne mooy son excellence ambassadeur Sénégal foofu ca Washington àndoon na ak sëriñ bi dem fi nga xam ni moom mooy département état muy mën nañu wax ni daanaka moom mooy Pentagone bi nekk foofu ca Amérique capitalu ca Washington capitalu Amérique at mu nekk secrétariat d'état ba recevoir sëñ Mamour kon dañuy enchaîner rek ak déglu interview yooyu Jamil dellu siwaat incha allah. mais lii dafay mbégte pour ñun dafay sac pour le Sénégal parce que kilifa gu toll ni sëñ Mamour Mbacké xam ne àddina bépp xam nañ ko yàlla jagleel ñu ko ñun Sénégal at mu jot muy dox tànk yi muy dox na ko waajuram rahmatullahi alayhi daan doxee te damay wax toujours ne góor ga Cheikh Mourtada liggéeyoon na liggéey bu rëy rëy waaye moom mi yàqu ci dara daf ko yokk ba tax américain yi at mu jot ñu ubbil ko fii département d'état fii dugg fi yombul ñun ñi fi ne xam nañ ko at mu jot ñu ubbil ko bunt yi toog waxtaan ak moom déglu message bi nga xam ne moom lay indaale te fu mu demit fa la koy yóbbu ñaari axe yi ci gën a am solo mooy benn bi wane ne Sénégal dëkku diine la gannaaw ba mu doonee dëkku diine dafay dëkk boo xam ne bi aussi amul boddeeku ak xeebeel ci lépp lu jëm ci ngëm ci diine diine bu mu mënti doon Sénégal respecté na ko faale na ko tolérance religieuse boobu ñuy wax bu ko fu ñu ko yëkkatee ci àddina ñu ne leen Sénégal la fekk baax te dëgg gu wér la donc njàngale maamam njàngale baayam yooyu lay tasaare ci àdduna bi di ko def ci façon boo xam ne bi day dimbale Sénégal mais yàqalu ko dara beneen aspect bi ñu koy xoolee di ko ci naw mooy li muy daj ci wàllu njàng ak njàngale ay junni jeune góor ak jigéen ñi ngi ci ay écoles yoo xam ni moo ko yore di promouvoir loolu di jàppale Sénégal ndax état bi ku ne xam ne ne mënta def lépp waaye bu doon état bi kese xëy na xale yi bëgg a jàng yëpp duñ mën a jàng état bi day def lu bëre bëri mais foog mu am ñu mel ni moom di ko jàppale di àggale liggéey boobu te gis nañ école yi mu yor partout au Sénégal ak ci yeneen pays africains di leen jàngal non seulement diine mais di leen jàngal ay métiers yoo xam